attaqué nañ ñoom doole. merci. ak suñu vertu. di jikko. yi ñu xamoon. ci kersa. dignité. xam sa bopp. yooyu. ñu ngi koy gësam. pour jële ko fi. te mën naa ne. 65%. not nañ leen ci wàll woowu ba pare. te su ñëpp noppeendoo nag. àdduna tukki. débauche bi bari na. prostitution bi bari na. carte bi bari na. lu yàlla tere lu ne. ñu ngi ciy xuus. nu mu ñu neexe. te Cheikh El Hadj Abdoulaye radiyallahu anhu yooxoom ju réy ba mu yooxu woon ca Zawiya Alaaji Maalik Allah ya mu tegle yooxu dafa teg bët bi aynil xaqiqati ma sa yaxdusu amaama Allah yowma al ardi al akbari amul werante raa bi ummi aynayhi baadan min mashahidi yowmi alqiyamati wallahi alxaaj Abdou Aziz looloo tax mu yuuxu keroog la wax ne bàyyi leen lu ñu leen indil ci assemblée bi yéen député yi ngeen wote ko te du ngeen ko seet ba xam lu mu leen di jural ëllëg amaam Allah tey lañ ci gën a toll xam nga assemblée boo xam ne xeexante rek te dañ ne assemblée nationale dootul national particulier la nit ñi dañ leen di yërëm assemblée bi dañ leen di bàyyi te nit ñi nañuy tànn ñu mati ndaw ñu mati ndaw mat ga du ci oto bu rafet du ci mbub mu rafet waaye ka nga dëkkal ci dëgg-dëgg du liñ bëtu mbiru jàmbur waaye su doxee romb la ñaari ñetti yoon waxuma la ak ay weer wala at daa mën a ràññee nag sootul dof su ko defee ñuy bàyyi xel loolu ci assemblée bi ñuy génn seeni xalaat te bañ a xeexante waaye jullit xaqan du def mu daaxana te kat ni ñuy xuloontee ci assemblée di ko naxe nit ñi suñu génnee ñoo bokki intérêt di seq marché yi ñu dul nit nag bëgg ca tabax ak noone seeni diggante ak seeni mbokk ak seeni dëkkandoo nañ bàyyi xel yàlla lépp ci loxoom lay mujj lépp ci loxoom lay mujj te gaa yi ku dul yàlla matul wéttal billaahi wallaahi wa tallaahi yàlla rek moo mat wéttal yàlla ngi wax ci alquran alaysa allahu bi kaafin abdahu wa yuxawifunaka billadina min duni yàlla ne ndax dama matul la ma matoon démb wala sama pouvoir dara def ci wàññiku ba mu mel na dama mënatul amatuma sañatuma ba ngeen ne ma yalax daw di wuti ñoo xam ne biir na leen ne duñu tus duuna woo foofu nañ ko firee tus alaysa allahu ndax dafa dootul yàlla bi kaafin muy ko war a doy sëkk abdahu yow nag yaay seen ndax abdu nga wala maxluuq nga waxul maxluuqahu de abdahu la wax te hunaaka martabataani ithnataani martabatu almaxluqiya wa martabatu alubudiya fa man ataa allaha fi awamirihi wajtanaba an manahihi fa huwa abdullah
wa man atbaa nafsahu hawaha kama qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam wa tamanna ala allahi al amani fa dalika ghirrun wa mahbulun. nit ki feeg muy ànd ak yàlla ci ay santaane kemtalaayal kattanam ay teram nag mu bàyyi lépp su jafee ba mu def ci dara mu tuub ko. gaa yi nañ xam ne sëriñ si duñu yàlla waaye ñi nga xam ne ñoo yor wàllu adduna bi dale ko ca président ba ci gën a tuuti duñu yàlla. moo tax Maodo dafa ne sama sellal gile rombale naa ko ñëpp ak lépp subhaana dil mulki ñu ne waaw al azimi ñu ne waaw mu ne addaimi ñu ne waaw mu ne wal malakuuti ñu ne waaw mu ne xaaliqil awalim subhaana dil mulki. man Maodo maa ngi fii ci àdduna di kañ di bakk di tudd di bége di yëg sellu buur ba kay boromu nguur. ay ñu ne Lat Joor a ngi fi Baraga ngi fi mu ne addaim nguur ga sax ay ñu ne Baraga yëpp rot nañu de buur ba Jolof dem na demmel yi teeñ yi dem nañu mu ne moo tax nag moom kookee laa wax ka loolee dul dab mooy addaimu mooy ki sax faaw al azimi te mat lool la mu doon. wal malakuuti la bët teguwul itam lépp mi ngi mel na pepp dugub wala ceeb ci waxin nga teg ko ci sa teen te soo ko tegee sax ci sa teen la muy tuuti ak li nga koy ëpp wàll wa tegu ca biir doo ko gis. alxaaliqil awalim sifatul mushabbaha alxaaliqil awalim su la neexee nga ne alxaaliqul awalima alxaaliqil awalim ndax Ibnu Malik dafa ne sifatun istuxsinat jarru faa'ili maanan biha almushbihatu bismil faa'ili. waaw zaydun alxasanul wajhi alxasanul wajha alxasanul wajhu fansib biha warfa wa jurra duna al aw maa al masxuuba al wa ma tasal. tabaarakallah. réew mi daal nañ ci bàyyi xel. bàyyante xel. xeexante bi mu ngi ñuy tardeel. nañ teg justice équitable ku nekk bul déborder. ministre bu nekk département bañ la dénk xamal ne teguloo fa sa bopp. yàlla baaxe ku ñuy wax président Abdoulaye Wade mu teg la fa kon nañ ko dimbalee njub waaye terrorisme bi metti na. ñu ngi terroriser nit ñi ci kattanu yàlla. kattan yi yëpp kattanu yàlla. góor gi wax na ko ci sullam. sullamu murid. alxawlu wal quwwatu laa lil xayri laka ilaahi yaa muzil ad-dayri. tabaarakallah. ñu ngi ziyaara bu baax.